Salut les amis, donc tey defuma vidéo pas comme tous les autres vidéos que yi ngeen am habitude de gis donc souvent vidéo yi ngeen gis mooy li may toog di leen woon ay tutoriel mais tey dañuy def vidéo juste un peu de motivation je peux dire maanaam motiver leen donc surtout nag tey dinañ wax ci jeunes yi gën a nekk jeune ba peut-être ñi nekk ay mag ak yooyu mais li ma leen bëgg a wax tey mooy c'est vraiment important ngeen xam li ngeen bëgg a def dès le début donc bu fekkee da ngeen bëgg a lancer wu ci business en ligne xam leen ban business ngeen bëgg a suivre mais mënoo leen defandoo business yëpp parce que ñu bëri dañuy bëgg a lancer wu ci e-commerce lancer wu ci crypto-monnaie lancer wu ci automation lu ne ñu bëgg see lancer wu mais xam leen ni defandoo lu bëri des fois mën na la dimbali pour nga xam lan nga war a def exactement mais je vous dis aussi des fois def leen li nga xam ne vous vous sentez mieux de le faire pas n'importe quel business par exemple ngeen gis ni je fais des vidéos YouTube et je fais des crypto-monnaies yéen aussi ngeen bëgg a def même chose donc ça ne marche pas comme ça donc désolé bu fekkee dafa am musique boo xam ne dafay déranger c'est normal maa ngi nii instant bi Noom ex Radisson di def nekkoon di def benn podcast ak David Daly donc di wax aussi ñiy jàng ñi doon ñiy jàng école du moins instant bii nii il faut ngeen xam jàng Sénégal bi dafa obsolète donc lu yàgg lu bëri liñ leen di jàngal du ngeen ko jàng du ngeen ko jëriñoo ëllëg c'est pas parce que man dama bañ jàng rek que ma leen wax loolu mais xam leen ni bu baax képp ku nekk di suivre di jàng te amoo benn domaine bu spécifique bu ëllëgee boo paree sa jàng nar def formation xamal ni temps bu bëri di nga ko perdre te jàng nag du wéy mën nga dem sax def ba li nga bëgg doo commencer jàng donc il faut que ngeen am benn domaine même booy jàng nii maîtriser benn domaine que ce soit bu nekk domaine ay numérique wala domaine physique fii bu question bi su nekk en ligne kese mooy dox mais par exemple booy jàng aussi jéemal maîtriser benn affaire boo xam ne mën nga ko def nit ñi dinañ la si soxla ëllëg mais topp jàng bi rek bu yàggee jàng bi mooy doon sa métier te bu ëllëgee di nga toog naan sama parents yi jàppale wuñu mag waroo am excuse quoi donc que nga nekk xale nga nekk jeune wala mag c'est pas trop tard que nga lancé aussi business en ligne wala business boo xam ne c'est physiquement donc je tiens à faire vraiment beaucoup de vidéos yoo xam ne si wàllum ay business lay nekk donc que ce soit mu ne ay business yoo xam ne fii si Sénégal pourquoi pas dinaa xool ay entrepreneur fii si Sénégal jéem a xool nan laay proposer ay quelques business yoo xam ne di ngeen ko mën a def physiquement fii am yoo xam ne business yu bëri en ligne aussi surtout si wàllum crypto-monnaie bi parce que si laa gën a spécialisé wu donc je pense que c'était ça la vidéo ce que j'avais envie de dire mais avant de couper la vidéo j'ai envie de vous montrer le décor wan leen là où je suis parce que certaines personnes peut-être dinañ dañ kumpa pour xool juste donc mais je vais montrer déjà je suis avec mon ami David Daly donc il n'était pas en train de dañoo nekkoon instant bi di filmer benn vidéo mais après ça voilà je pense que ñu bëri xàmmee nañ fii lañ nekk instant bi donc ñu ngi fii di nekkoon toog def benn podcast je pense c'est notre premier podcast boo xam ne extérieur la mais podcast bi français la si chaîne David Daly donc ñi may suivre si chaîne bi bu ngeen bëggee ma invité keneen ñu def podcast wala bu nekkee même personne bi ngeen bëgg ma invité waat ngeen wax ko donc ñu defandoo sax bu leen neexee benn podcast boo xam dañ koy def démonstration business en ligne wala nu ngeen ko bëggee rek incha allah donc je pense qu'on va se retrouver à la prochaine les amis merci bu fekkee am na ay commentaires yu ngeen bëgg wax allez-y mën ngeen ma ko wax directement merci